après ci la ma entré si néegam. ñu commencé di flirter yooyu noonu daal. attends sa copain moo la ne nga ñëw seet si yaayam. fan ngeen romb yaay ji ba tëju ci dénj bi ba commencé di flirter yi. ana yaay ji boobu non genre dañoo dem foofu na mu présenté ma yaayam après mu ne ma dañ dem si kaw ma entré sama néeg. boobu yaay jaa ngi foofu ci kër gi. waaw. yow yaa nekk si sa photo bi nii. yaa nekk si waaw maa ko seeti waa. waaw ok waaw waxal ñëwal. léegi nag après ci laa dem ci lañ toog foofu si néegam après ñu commencé di flirter yooyu noonu. léegi nag man lu ma tiit mooy. genre dafa éjaculé wu sama kaw mais loolu dafa tombé man damaa. daa daanu sa kaw ma chérie daa daanu sa kaw bul signalé sama live bi ndax pareeguñu kaa yi. waaw désolé dafa daanu sama kaw. waaw mais man cuissard laa soloon mais bi mu daanoo loon sama cuissard la tax léegi ma doon laajte ba xam loolu mën na la ëmbal wala. fu mu daanu ci sa cuissard bi ci sa kaw aana bi la daanu. waa ci cuissard bi waa tombé suñu ma woon cuissard bi. xanaa moom doo doon borosu sa kaw noonu ba daanu. non mayu ma ko woon loo sax daf maa waxoon ne ma naa suñu sama tubéy mu def loolu ma ne ko non après nag si lañ flirté yooyu noonu après ci la daanu sama kaw cuissard bi. waaw. léegi nag ma doon laajte ba xam loolu mën naa si jële ëmb wala. ci sa kaw ci cuissard bi ci sa kaw aana bi nga wax de. waaw sama kaw cuissard bi. waaw je voulais juste dama bëggoon comprendre rek affaire yi laa bëggoon mu leer rek balaa may prononcer wu ma chérie. waaw c'est tout. man je pense que ne waxoo ma lépp je sais pas. soit sa copain. parce que munul brosse ba mu neex ko mu ñëw ne la ibbil say tànk ma daanu sa kaw ma chérie. non même pas sax comme par exemple nii daf ma waxoon ne ma que dafay kii dafay def comme genre dafay frotté wu sama ànd ma ne ko noonu. waaw ma duma def loolu. waaw léegi nag ci nañ commencé di flirter xam nga yaramam tàng après ci la éjaculé sama cuissard bi mais suñu moom sama cuissard bi ci kaw cuissard bi la ko def. ci kaw cuissard bi ci sa kaw taat yi la daanu. waaw ci cuissard bi. waaw xamal ne sperme dafa kii mën niyu ma chérie dafa gaaw. mën niyu dafa gaaw. tuba góor mun na daanu sax ci tubayam nga sol tubay góor sax peut-être mën nga ci ëmb affaire de mën niyu moo gaaw yow nag xam naa ne waxoo ma lépp peut-être bëggoo wax lépp mais ça te concerne man ça me concerne pas lu mu ci mën a am rek boo amee retard wala lu mu ci mën a am rek demal hôpital nga xooli sa santé. non c'est que la fois passée le 2 laa gisoon sama règle. le 2 bee jàll laa gisoon sama règle. waaw sama datu règle ñëwagul. ah kon kay xaaral ba sa règle yi ñëw rek en même temps nga ñaan yàlla rek ëmb bañ faa jóg ma chérie. mais am taa daal mu def ma nuyu si kanamam daal loolu moom c'est sûr. defoo taatu neen ci kanamam loolu du cas ma chérie l'essentiel mooy dafa daanu même bu daanu woon ci sa kaw silip sax. waaw ak mën niyu bi mun na dem ba dugg si sa biir aana mën niyu moo gaaw. dafa gaaw te mën ni yu mun na toog 3 jours ci sa biir aana mun na toog 3 jours di dox ci sa biir aana mën ni yu mun na toog 3 jours di doxantu ci sa biir yaram 3 jours laa la wax. peut-être bi ma ko seenoon si la. ay waay ba nga koy maccal maa ngi naan macc nga koy wax ci français dama lay wàccee de bul signaler sama live. maccal ngay naan. maa la ko gën a dàq wax ci tubaab dàqoo ma wax tubaab bi ah maccal yow tamit bu signaler sama live bi. waaw ba nga sexee awra bi après nan la awra bi def laa wax ba egg ci sa cuissard ba egg ci sa côté taat yi loolu laa lay laajte. parce que je comprends pas. maanaam comme par exemple damaa tëdd après mu yéeg sama kaw di fóonante ak man. waaw léegi nag li mu jógee noonu sama kaw ci laa sentir sama tubéy bi daal di tooy sama cuissard bi daal di tooy. waaw. loolu laa sentir sama cuissard bi tooy. loolu aussi man ak moom bi doon flirté man damaa excité woon damaa tooyoon. sa cuissard bi tooy kon peut-être du mën ni yóbbi peut-être yow
xaaral sama xarit moom nee na daanuwul ci sa kaw cuissard. loolu la ma wax de. kon jàppal ne daanuwul sa cuissard peut-être yow yaa parce que man mënuma comprendre ban instant nga sax awra ak benn instant la ñëw ba si sa kaw cuissard. Allô. Allô oui. Salaamaaleykum. waaw. Oui, ça va, Yang. Ça va, alhamdulillah. Oui, excuse-moi, j'ai un petit souci, un grand souci, tout est. Vas-y. Voilà, je me suis marié il y a à peu près 5-6 mois. Wow. Mais ça va d'abord, quoi. Dans quel sens? Je m'explique. Au début, vous nous donnez une lune de miel et tout, de Faragolon. Wow. Oui, au début, quoi. Wow. Elle avait peur et tout, donc après, nous devons connaître doucement, voilà, pour comprendre quoi. Après, nous gèle tout ça, mon amour. Donc, on l'a fait. Mais depuis lors, il m'a dit à moi, quoi. Disons, chaque jour, voilà, chaque 2 jours, des bougs, nous sommes ici. Là, numéro de mon fièvre, quoi, de mon obligé de une semaine pour me reposer. Mais n'empêche que si une semaine, de me connaître dans ma mission. Et après, de me dire un appartement meublé pour me reposer. Tellement que des bougs, nous sommes ici. Ça est souvent des bougs, nous sommes ici. Et vraiment, ça, là, quoi. De mon son, parce qu'au début, on a de sport, tout. Mais tellement que des bougs sont moitié mignons. Au final, je sais plus. Quoi. Pour mon affaire big chep là. Non, je suis vraiment sérieux. Ça se sent que tu es fatigué. Dama sonn. Yow da nga dem ba jël appartement fenen pour daw sa jabar. Waaw, pour daw ko. Té mom sax bala may dem dama ko né won dama fébar et tout. Après ma tay kay goor ñé daw lu raar. Voilà, ñu né ma dama grippe, mais je sais que le grippe coono moo ma jàpp. Yow nga xam ne xel ne liñ la wax noonu du looloo la jàpp. Non. Mais ça me fatigue, quoi. Ça va mais c'est que je suis pas habituée. D'habitude, jigéen ñee daw kaw lal bi, mais lii c'est je sais pas si c'est pas la première fois góor wax ma ko waa. Bah, je sais pas, mais au début moo doon daw, mais maintenant man maa koy daw. Moom dafa mel ni info quoi nga baal ma. Dafa mel ni. Info man. Info la kay yaa safle nag aka safle ci ka xale. Le matin, le soir, l'après-midi, ça suite daal lañuy. Temps mariage ngeen def mon chéri. 6 mois. 6 mois mariage rek mu bëgg laa yóbbu àllaaxira yow bu ngeen defee 1 an mbaa duñ la fi daaw tamit. Non, je suis fatigué. Non. wax ko ne ko lii sa yow da ngay liggéey moom day liggéey wala liggéeyu. Non, day liggéey elle bosse. waaw bu dee day liggéey kay xayrun sama xarit bu dee day liggéey fa la doom di neexee ndeyam ne ko moom day liggéey yow da ngay liggéey vous ne pouvez pas toute la semaine yéen moom chaque jour lay bëgg ngeen nekk ci. moom chaque jour wala des fois damay ñëw sax ne ko dama sonn mooy loolu des fois daal dina ma yërëm bàyyi mu si. waa dee sonn boobu bu yàggee dina xam nga waa dee sonn boobu jigéen ñi ñu bari dañuy comprendre que ne yaa ngi am fooy jàdd avant ngay ñibbisi si biir kër gi dee sonn boobu munoo cee dëkk danga koy wax ne ko tout simplement que ne affaire bi c'est trop lim koy laaj c'est trop il faut ngeen wàññi parce que déjà nga baal ma dafa commencé sax mel ni luy lax j'ai rien compris tout code bu dëggal sax si kàddu bi nga baal ma des compliqués des fois. Donc excuse-moi du terme. Non fii yow koddal fii dañ fii wax koddal maa ngi nii di wax koddal yow loolu ragaluñu ko mu yéen dama ne sama xarit gis nga yaru gi may wax si yow moo tax bëgguma egg ak yow ci yenn yi ndax man damay maamu ne fasu courte sama xarit sa awraa ngi koddala toog koddal bu dëgër lii tamit pour lan la mais yërëmal sa bopp nag 6 mois de mariage nga am ba pare jeune nga. Qui est venu pour nous torturer avec sa voix kii kay daf ñu bëgg a torturer ak baatam bu neex bii doy na waa dama ne sama xarit waa sama xarit problème bi mooy tout simplement ta femme soit cash avec elle ne ko actuellement da nga sonn ba pare lii bu rythme bi bu yàggee rythme bi kenn bëgg ko man mii sax di wax ak yow di wax affaire laalante si chaque vidéo duma laalante chaque jour parce que sama ànda bëgguma mu lax
yaa ngi nii sa awra lax na ci 6 mois de mariage yow 1 an xanaa kon yow dootoo jugale ci àdduna ak àllaaxira non protéger sa bopp nag du jigéen ñi rek ñoo war a protéger seen aana yéen tamit yow tu es waa dangaa war a juri ji ay doom te Ablaye Ndiaye bu laxee ci 6 mois de lële Ablaye Ndiaye nag bu taxawul pour ami ay doom ku jigéen kii bu accro yi ci mbiri dana jàdd de xaw ma ndax dana jàdd nag peut-être je sais pas mais sama xarit protéger sa Ablaye boobu ndax Ablaye ñaata temps mariage ngeen def mon chéri 6 mois 6 mois 6 mois mariage rek mu bëgg laa yóbbu àllaaxira yow bu ngeen defee 1 an mbaa duñ la fi daaw léegi je sors ñaari maga rakk waaw mais man rakk ji laa bëgg mais rakk ji day def yoo xamante ne genre moom du communiquer ak man moom day bëgg genre ngeen ñëw ngeen fëlante rek après c'est tout mais mag ji day communiquer ak yow moom bëgg na ma te man maa ko bëggul waaw day def lu nekk nag pour man waaw daf may jëndal ay cadeau di ma defaral lu nekk waaw mais man moom rakk ji laa bëgg te rakk ji je sais pas ba xam bëgg na ma wala bëgguma parce que moom du communiquer ak man te damay yaakaar ne am na beneen gel aussi. waa déedéet le problème mooy lan moo tax ngay génn ak rakk di génn ak mag ma chérie c'est quoi le but en fait. en fait rakk ji man bëgg naa ko mais mag ji puisque nu muy communiquer ak man moom dafa kii daal communiquer bi muy communiquer ak man di ma def xal lu nekk mais bëgguma ko daal te bëgguma ko wax aussi bëgguma ko. waaw mais ma chérie loolu kay c'est facile lu gën a mais déjà ma chérie di ngay def noonu c'est très déplacé génn ak mag génn ak rakk ça n'a aucun sens franchement ça n'a aucun sens c'est pas parce que da ngay génn ak ñaar ñëpp ngay tëdd ak ñaar ñëpp mais le fait que ngay génn ak mag ak rakk c'est dégueulasse ma chérie franchement génn la kenn nga bàyyi kenn d'autant plus que ne kenn ki noboo ko kay xayrul boo ko nobul kay libéré ko mu dem nga génn kenn ki mais ngay génn ak rakk di génn ak mag c'est quoi la finalité en fait ma chérie y a pas de sens. mooy que mère bi mooy seen yaay. waaw. seen yaay ci boppam moom rakkam la ma rakk xale bu góor bi la ma bëgg a may léegi ñoom ñëpp seen kër laay liggéeyee bon laa foofu. waaw. comprendre nga. waaw léegi nag yaayam moom la ma bëgg a may woon na ay famille am ne leen que Assane dafa. je suis désolée damaa xaw a. tur bi. bu tudd tur ba waaw. waaw mais kenn xamu ko garaawul kenn xamu ko. waaw kenn xamu ko waaw. rakk ji la ma bëgg a may léegi problème bi mooy mag ji tamit neen daf maa bëgg a takk. te yow mag ji nga bëgg bëggoo rakk ji. non rakk ji laa bëgg bëgguma mag ji. waaw yow kay ma chérie xayrun. te rakk ji nee na moom si décembre bi la may takk mag ji tamit joxooguma kii mais nee na moom naa xam may fekk 2 mois léegi nag ci problème boobu laa nekk te yaay ji moom rakk ji la xam ne damay génn xamul ne damay génn am mag ji. ma chérie arrête li ngay def noonu je sais pas ba xam le fait que mag bëgg la rakk bëgg la tu te sens très femme tu te sens très sexy tu te sens très désirée je sais pas lan mooy but bi en tout cas lii ngay def arrête ko parce que c'est très dégueulasse li ngay def nii dafa salté. ok conseil laa bëggoon ba xam ma bàyyi. conseil bi c'est facile comme bonjour ma chérie bàyyil mag ji déjà noboo ko bëggoo nekk ak moom bul déjà bu ko kii comment bu ko souffrir loo ndax bëggoo ko te yaa ngi continuer di génn ak moom mais libéré ko mu dem xooli ki ko bëgg déjà ma chérie gënu yow tamit arrêtez ce que tu fais nag arrêtez